olof moo ko wax nee na li ay di njàmbat lu ay di njàmbat defe naa noonu la ko olof waxee lii du mbiru kenn mbiru suñu borom la. gis ngeen Ousmane mu sell mii walla yàllaa ko def ci xolu jaam yi yàllaa ko def ci xolu jaam yi dëgg la xamuñu ni gouvernement di doxee ci bi ñuy door a ñëw waaye léegi commencé nañoo xam ñu yoone fekk fi dossiers yi bari sénégalais yépp yàkkamti lépp sotti gaaw te xamuñu ne lépp mënut a sottendoo benn yoon ndax nag dañ fee am ay lobby dañ fee am ay saay-saay dañ fee am ay bandi am fi nit ñi nga xamante ne bu ñu sañoon tey Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye duñ nekk dara ci biir Sénégal ndax ñoom ñii gën di mën dund ci kaw sénégalais yi di gën di tumranke mais yàlla mi nga xamante ne moom la dara tëwul moom de wax dëgg fa yàlla mu ngi jàppale Ousmane Sonko saa su ne mu ngi koy dimbali mu ngi koy taxawu ndax tey nga génn Sénégal gi yépp wax dëgg yàlla kontaan ànd ak yow booy di yuuxu mag ñi di yuuxu lii yàlla la du kenn moo tax yéen mag ñi perte ñoo ñi nga xamante ne saaga sénégalais rek ngeen fi nekkee xas sénégalais rek ngeen fi nekkee lii mënu leen koo am lii Ousmane Sonko am nii yéen mënu leen koo am ba keroog ngeen di dugg biir bàmmeel ndax dangeen a jël alalu Sénégal lekk ko dangeen a fekk fi sénégalais soxlaa ngeen jël sénégalais rey fatt leen xañ leen seen àddina ba tey Sénégal nekk ci tumuranke bu metti ba am nañ pétrole ak or sax dara mënta génn sax loo xamante ne dana wàññi courant dana wàññi ndox dana wàññi lii dana wàññi laa ndax lan dangeen a utiliser sénégalais yi mais xoolal Ousmane Sonko fu mu génn ñu ngi yuuxu di ànd ak moom bëgg ko di ko soutenir di ko dooleel cofeel bi yàlla la baa xool yi ñu ngi feex nay feex waay